Sidna Ali. Oustaz jërëjëf kon Oustaz ñi taxaw ci kaw télé bi nga xam ne dañuy laaj dajale ko defar ay ñam jox ñi nga xam ne dañoo jóge fu sori wala dañoo nekk ci yoon ndox fekk leen fa di leen jox ay te Oustaz amaana ñi def loolu duñu woor wala duñu julli Oustaz kooku moom luy atteem kon Sidna Ali lépp luy mbaax lépp luy ak jaamu yàlla ki koy def yàlla fay ko à condition moom day ab jullit yàlla loolu la wax yàlla dani man amila saaliha ku def njekk min zakarin aw unsa moo xam góor nga def njekk moo xam jigéen nga def njekk mu teg ci à condition wa huwa muuminun te moom mi ko def ab jullit la yàlla nee na kooku amel naa ko fay dinaa ko jox léegi nag ki julli jot julliwul kooku moom lay sa bi muuminin moom kooku du jullit de am na ci weex nopp yi xaw ma xonk nopp yi ñoo xam ni mën nañu fekk ab dëkk ñu tabax fa jumaa maye ko fa ñooñu jaamuñ yàlla de te jumaa lañ tabax waaye comme duñ jullit mënoon nañ koo tabaxee ab baar wala ñu tabaxee ko ab naanukaayu sàngara mayukaayu yàlla ak jàkk ji ñu tabax ñoo yam de luñ amul fay ci yiw duñ ko am fii ndax ñoom ñi ko def ñoo dul ay jullit waaye ñuy julli ci jàkk ji moom ñooñu ci jàkk lañ nekk ña ngay julli dégg nga ko ki nga xam ne moo tabax jàkk ji moo deful dara ndax moom du jullit yàlla balaa enregistré sa jëf day enregistré sa imaan ba noppi day enregistré sa ngëm yàlla ba noppi ki julli jot nag julliwul kooku daa génn ci daa'iratul imaan ki woor jot mu mën a woor te wóorul kooku daa génn ci daa'iratul imaan kon ñiy joxe ndogu nañ xam lii koo xam ne yaa ngi ci diine ji yaa ngi julli yaa ngi woor waaye mën ngaa joxe ndogu bu ndogu jotee nga defar jox nit ñi dab leen ci yoon yi fekk leen ci oto yi jox leen ko te yow yaa ak ñoom àndoon koor gi kooku lañ wax ni mi ngi def lu baax waaye mën ngaa woor wóoroo di dajale la ngay dajale di ci defari ndogu di ko jox ñi woor defoo tus Sidna Ali. jërëjëf Oustaz loolu am na solo mi ngi noonu kon kuy def lu baax day fekk ngay jaamu yàlla nga nekk jullit ba pare nekk jullit ba pare di jaamu yàlla boo defee lu baax yàlla fayal lu baax mu ngoog loolu yàlla digee jërëjëf Oustaz mi ngi noonu bu ko defee rek mi ngi noonu Oustaz jërëjëf Oustaz ba tey ñu ngi ci biir weeru koor gi Oustaz weeru koor xëdd lan la ci weeru koor Oustaz xëdd sunu yonent sallallahu alayhi wa sallama daf ci daan soññe daf ci daan digge sax aw yiw ak barke ni di leen ko def tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka sunu yonent daan na wax ni yow mi am yéeney woor bu fajar jegesee mosaatal dara te léegi nga dégg ko naan man de duma faral di xëdd def ko ngóora ne ko yaa ngi bàyyi sunna si yonent bi sum fonkoon nag même boo jugul defar kaasub caakiri dégg nga xam nga am na ci sunu kaas yi kaas yoo xam ni ña ngay bàyyi ko fee ca sopp da baax multi service kaas yu neex a ndogoo la waaw ci koor gi kaas yu neex a xëddee la xam nga léeg-léeg ñam neex lool si naalin ndab lañ koy def jox la soofal ñam wa doo ci sawar a lekk léeg-léeg itam ñam xaw a sant sàmb waaye ndab lañ la ko defal kaas bañ la ko defal sawar loola ba nga mën caa jëfandiku na nga ko bëggee kaas yii nag noonu la mel sopp da baax multi service ñoo koy fàggul jaami yàlla yi tabaarakallaahu dana neex a wéttalikoo ci koor gi dana neex a ndogoo ñu waa universel jël nañu bos waaw ñun de tabaarakallaahu bii moom xam naa damay fasanteeg moom kóllëre ba koor gi jeex yàlla bu ko dara gaar rek lu ñuy teqale maag moom insha allahu taala kon kii mën na def caagiri xëdd yii nag ngay ut uniquement pour di ko xëddee ngir dabu sunna si yonent boobu sallallahu alayhi wa sallama bul ni man du ma xiif heure boobu jógal rek nga def ci ndox guux donte ñetti guux la sunu yonent nee na barke bu rëy ngi ci waaye yiw wu màgg ngi ci te di jëf mbir Sidina Ali yëg ni lii yaa ngi koy toppandoo yonent bi loolu geneen jaamu yàlla la toppandoo yonent bi ak jaamu yàlla la te xëdd nag toppandoo yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam kaas yii ku ci bëgg dabu sunna soosu ñuy wax xëdd ak sunna soosu ñuy wax teel a dog ak sunna soosu ñuy wax te loolu docteur yi sax jàngale nañ ko boo wooree tàngooru biir bi ndax xiif gu metti gi bul jël lu sedd guy rek tàbbal ci utal lu tàng su boobaa ndox yu tàng yooyu soxna yi defar lu ko defalee fii
di nga mën a dabu teel a dog dina neex dogo di nga mën a dabu itam sunna xëdd kaas yi tabarakallahu numéro bi dina jàll ci suufu écran bi ku ci bëgg boo ci jaaree daañu la ko yéwénalal loo ci bëgg def rek ñu defal la ko ci gis nga Hadj Malick Mbaye lañ def ci bii kaas moom xam naa Oustaz man de jënd naa sama bos madame Mbaye dana ci sawar lool pour bu ko defee mi ngi noonu di ko ndogo Oustaz jërëjëf mi ngi noonu li Oustaz wax léegi rek kaas yi neex naa xëdde neex naa ndogo boo ci yëngalee sag caagi rek soo wala yeneen ak yooyu dina mi ngi noonu multi service topp da baax multi service ñoo koy liggéey lu ci mel ne ay kaas ay napp ay lépp visé yëpp rek waaye jëfandikoo ci weeru koor topp da baax multi service dañ koy liggéey ñu ngi fii ci yëmbal te numéro téléphone nekk 77 761 34 59 Oustaz 77 761 34 59 sopp da baax multi service lépp loo bëgg rek ba ci ay tiset ay baas ay tableau lépp rek loo soxla rek incha allahu taala boo ñëwee fii sopp da baax multi service Oustaz dina la ko defaral Oustaz Oustaz bu ko defee rek ñu continuer ba léegi xam naa li ñu doon desee si waxtu bëriwul ñu ngi signalé heure bi Oustaz kon teel a xëdd dafa baax kay yéex a xëdd yéex a xëdd ak teel a ndogu ak teel a dog waaw ban heure la ñu war a xëdd kon Oustaz ci weeru koor boo xamee heure bi fajar di jot ñu ngi koy taqdir ci 6h15 jëm ci ginnaaw 10 ak côté yooyu du ñàkk xëy na ci biir jotaay yi daañ ànd ak yéen ci semaine bu ne ñu wax leen fajar gi ban minute lay tollool ak heure dog bi ban minute lay tollool te nag fajar googu fexe koo dànd lu mat 15 jàpp 20 minutes ci ginnaaw soo defee noonu sunna soosu yonent bu doon wax di leen yéex a xëdd dabu nga sunna si ndax moom daan na yéex a xëdd toogaat ab diir boroom xam-xam yi nee ñu daan na fa mën a jàng juróom fukki aaya ci alxuraan ñuy door salaatu wax ni fajar jot na kon boo arrêté lekk ak naan fekk fajar di jot nga dànd ko 20 minutes 15 su boobaa dabu nga sunnas yéex a xëdd buñ nee dog jot na itam si naalin foofu ma taxaw fa tuuti buñ nee dog jot na li ñu taamu mooy nga dog sa koor moo xam ndox mu tàng mii la moo xam tàndarma la moo xam guuxu ndox la aywa boo dogee koor gi demal nga julli ji timis li ñu bare di juum foofu mooy dog jot na waaye timis jotagul te loolu yaatu na lool ba ci suñu biir jàkk yi day gis ñu ndogu ba naan bisaab naan bilaal heure bi jot na wala jotagul pour nodd loolu yaatu na ba de heure dog jot na ak heure timis jot na ñoo ànd heure biñ naan timis jot na heure boobu mooy dog jot na Sénégal nag moo am heure bii nag la ñuy dog waaye timis jotagul de nañu naan bisaab naan ndox mu sedd galax ndiku doo ko yeesali njàpp door a ñëw ni bilaal bi day ndogu ba géex dégg nga daal di taal rajo bi daal ni ndogu xaw ma ni ñu ko waxee ci rajo bi dog jot na daal di nodd te boobu ndogu na bu yàgg ci ginnaaw xam nga loolu tamit kéemaan la ci kéemaani diine yi ci biir réew mi la bokk waaye heure dog ak heure julli benn heure bee aywa léegi kon kay dog koor gi te julli soo paree nga ñëw nag lal loo bëgg a lal def ca loo bëgg a ndogoo nga ndogu jëm fajar waaye bu fekkee ni nag da nga ni waxtu wi jot na waaye damay ndogu ba pare aywa ndogul waaye boo paree bare yaa na waxtu wi moom heure bi ñu bëggoon nga julli ko rëcc na la te mooy muxtaar mi moom julli woo ko kon jullil ba pare gannaaw bi nga dogee jullil ba pare dooga ñëw ndogu Seydina Ali jërëjëf Oustaz mi ngi noonu seen jotaayu weeru koor la woon ak dars Ramadan ñu ànd seeg suñu Oustaz Malick Mbaye Bollé mi ngi noonu ni ñu koy waxee léegi ngeen bàyyi xel suñu sponsor yi ku ci mel ne sopp da baax multi service mi ngi noonu nekk ci yëmbal comme ni mu ko waxee yu yanji yooyu Oustaz wane léegi ci kaas yeeg yëpp moo koy defar mi ngi noonu bu ko ci soxla rek incha allah nga jokko moom ci numéro bi dina daw ci écran bi Oustaz ñu jox la dig daje ci beneen jotaay ak beneen émission incha allah ci weeru koor gi bu ko defee rek ñu bàyyi la nga tàggatoo. tabarakallahu Seydina Ali ñaan yi ñu daan ñaan rek yal na yàlla jàppandal borom kër yi lu njaboot gi ndogoo ak lu ñu xëddee suukar
yal na yàlla jàppandal ko baax na lool ci koor gi dana yoolamal basaab ba ak caakiri yaag ndox yu sedd yooya yal na yàlla jàppandal ko ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf oustaz mi ngi noonu ni nga ko waxee léegi seen dars ramadan la woon ñu ànd seeg oustaz Malick Mbaye Bollé bu ko defee di jaajëfal suñu mbokk internet yëpp li ñuy topp ci weeru koor gi di leen béggee di leen damoo saa su ne rek niñ koy defee ñaa leen li leen bégal rek moo ñu yitteel mo Universel Video ci lay dox incha allahu taala bu ko defee rek di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci émission weeru koor gi sopp dabaax multi service ni ma ko waxee léegi ak beneen bi des mooy sopp borom daara ji Optique Vision nekk foofu ci Rufisque Ouest muy suñu mag Alaaji Daam Diop Ndiaye moom nga xam ne turandoo la ci Alaaji Daam Mansour moom numéro téléphone am mi ngi ci 77 909 69 71 77 909 69 71 borom daara ji Optique Vision foofu ci Rufisque Ouest incha allahu taala beneen bi de tamit mooy sopp na bi oustaz sa waa ji mu xujja sekk nga xam ne moom lu ne yi rafet yooyu moo koy defar yi ma takk nii moo fi jaar muy sopp na bi Optique Vision di ma xujja sekk moom ma nga foofu moom tamit ci Yëmbal Sidd fa janook hôpitalu hôpitalu Pagati foofu ca Yëmbal Sidd moom tamit numéro téléphone nekk 829 13 99 829 13 99 sopp na bi Optique Vision moo ko jë sekk xam naa oustaz incha allah émission bi di ñëw moom dina la takkal ay lunettes moo ko jë sekk ak Alaaji Daam Mansour incha allahu taala mi ngi noonu seen émission la woon ak weeru koor gi jërë ngeen jëf